Daara Alhimma kooku ngeen gis noonu muy commandant général bu garde répression bu Iran tudd général Hossein Salami moom nag orienté na wala envoyé na benn message secrétaire général bu Hizbullah Hassan Nasrallah di ko wan soutien Iran ak di condamné fermement unité ñaawteef yi nga xam Israël mi ngi ko def ci wàllu électronique ca Liban nee na ñun waa Iran ñuy fetli lu mel ne jëfi terroriste yi ak yi nga xam ne ak tooñ gu mag la acte criminel yi mooy al ahmal al ijrami yi nga xam acte criminel la résultat bépp mooy Israël naagu nekk force dana am défaite boo xam ni bu toftaloo la ndax ñi taral lool nag suñ condamnation ne Israël ji mooy sahaayina yi danañ dajeek ak réaction bu tara ci ñoom boo xam ni bàyyee ko ci front yi résistance yi waaw loolu nag mooy dañal seen nekk gi ñu nekk nga xam turki deret lañ te loolu yàgg ndax wiis gi nga xam ne nii wiis nañ ko ca profondeur armée bu Israël ak seen logistique bi wàllu renseignement bi nga xam ay tooñkat la ay criminel lañ ci benn at rek loolu wane na ne kon ci fi opération Arbaïn yi xam nga dafa am lu ñuy wax xamalit Arbaïn loolu dafa amoon ci mooy ci ginnaaw mooy ci boori ginnaaw màggal laata ñoo màggal kon xam nga ñoom lu mel ne chiites yeeg yooyu dañuy màggal Seydina Huseynu xam nga dañ ne la ci tam xarit gi la wàcc liggéey léegi ñeent fukki guddi bi ñu koy màggal mooy loolu Arbaïn yi ren jii sax yaakaar naa ne bi ñu koy màggal ci ñi nga xam ñoo ñëwoon di demoon Iraq di ko màggali di ko ay Azerbaïdjan ak ay Iran ak xeetu yooyu noonu te bokk ci chiites yi ren jii nee nañ mën na 25 millions Arbaïn yooyu nag dafa am lu bëri la ñoom bu ñuy def dara dañ ko tuddee nangam Tufaan ak saak Arbaïn yaak naam loolu lépp nee na day tegtale ne am na réussir daal noonu bi nga xam ne ab tapet la ab buqat la li fi benn soirée la am wéeru ca mooy def ay massacre képp lu mën a def temps yi ay massacre képp mooy li mën a def ak daw jàmmaarloo directé am waajaha mubashira da koy daw ak ànd ak jihaadkat yi nga xam ni moom dañuy def ndànk-ndànk pour mën leen a dindi ba jeex tàkk kon nag sikki sàkk amul ne moom noonu bu xeebu bii ci lu matu at képp ci guerre bi rek amul benn objectif boo xam atteindre na ko kon day tette ne moom naagu na li nga xam ne moom la Israël def nag ci àllarba ak talaata bii jàll ci explosé ay appareil mooy activité la silkiya mooy appareil sans fil boobu nga xam ne ci jokkoo ak wii si civil yi amul benn résultat boo xam ni mën na koo atteindre déedéet mënut a def dara ñii wut nag suñu mbokk yooyu yi nga xam ne nii ñoo nekk ci garde de révolution bu Iran bi di leen ndokkeel di leen féliciter ci effort yi nga xam ne nii effort yu salutaire la yoo xam ne ko war a sérieux baax a baax doon ab guerre boo xam ne nii bu noble la ñi nga xam ne li ñuy wax nii suñu mbokk yi nekk ci garde de révolution bi ñëpp suñu kàddu la ñu ngi nuyu di saluer ruu yi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan di ñaan yàlla tamit saafara gu gaaw ci ñi nga xam ñoo blessé ak ñi nga xam ne nii ñoo am ay gaañu ci wàllu attaque électronique bi nga xam moo am kon daal loolu la Hossein Salami wax doon koo xam moo jiite garde de répression bu Iran doon ku nit ku am maanaa ci ay waxinam waa kay mi wop Daara Alhimma Hassan Nasrallah communication bu bees sax la jël tey jii ci yéen ñi ko baaxoo topp nee na acte criminel mooy alhamal al ijrami bi alhamal al ijrami al israeli fii Lubnaan huwa amaliya irhabiya kubra wa amaliya ibada wa masara wa yasiru ila ahlil harb waaye théorie façon mustalax bi mu jël moom sax indaale baatu mustalax ci biir wax ji waaye mooy xeetu waxin woowu ñu jël noonu ak defin woowu ci li Israël def mos koo def ci ñaawteef ak massacre loolu mën naa àgg ci déclarer guerre xam nga Israël asna wax déclarer guerre waaye nag dem naa ne fan yii moom dañ def loo xam ne tamit dana forox daal ndax comme mu mos def lu mel nii ñoom constaté nañ am nañ nangu ne mosu ko def fii ni war a décider mooy bi wax ji doo tàmbali moom dafa wax ne li xew ci ñaari fan yi tax koo jóg moom day ndokkee julli moo ko tax jóg te gis ngeen wax ji lépp lii ko tax jóg gravité li Israël def ak leen yóbbu ci lii te it Iran tamit mi ngi seen ginnaaw mooy leer waaye li ñëpp war a bàyyi xel rek mooy Israël xamut fayu xamus koo xam déedéet musta xam fayu moo tax lii nii àddina di bëgg a tukki du bàyyi noonu nag moom lu mën doon ko def ndax koo xam ne da nga naan xëy di def loolu neex dem ci kër jàmbur taal rey mag ña dàq ko ñooñu dem naam ne fii kat bokkatu leen seen suuf tabax fa nga xëy foo xam ne tàmbalee ñooñu daw ñi aussi bi loolu réussir la loolu mbir mi ku ko topp nii la ci xew-xew bi rek naa ma nangam waaye Israël moom mësta lii mu nekk naka jëkk ci la ma sa nekk tooñkat lañ yoo xam ne ñii seen tooñ jéggi na dayoo
waaw waaye nag lii ñu leen def nii ba tax léeg-léeg bu Assane Nassar di wax ñu ne ko Assane Nassar moom ñu buy wax ñoom kenn dootu jëlatu big di signé ñëpp naan tekk di ko déglu képp ku nekk Israël boo dee kilifa ay Assane Nassar ay waxam moom gën a gëm ci wax yi Netanyahu wala Galaanit kon nag waxam ji am na impact waaw kon nag alhamdulilah da yàlla nañ ko yàlla jàppale fenn yi Israël fanoon wane ne kat dafa am lu ko gaañ nag moo hôpital la def ni nii daa hôpital bu ñu koy faj ak yëpp ku jàkkaarloo mu muy di wax da nga xam ne kii di wax nii amul lenn ci maanaam nga muy tëttal ne am lu ko dal alhamdulilah kon. sallallahu waxam ñu day maa ngi tuub de maa ngi jégalu daal jëb de xam naa ne moom da ngeen naan man su ma xasee jël benn mbir ma dama ci dem ba waaye ñu ngi koy jégalu daal. Assane Nassar nee na Artsevin njiitu Semga bu Israël nga xam ne ancien la ci njiit loolu mooy Semga bu Israël chef d'état-major bi Artsevin bi ancien Artsevin bi moom qualifié woon melaloon na li xew ci nooru Israël daan ne moom défaite historique la bi annahu hasima taarixiya ci Israël ndax pharaon liban yi mooy pharaon la yoo xam ne dañoo pressionné ci force bu rëy a rëy waaw te ñoom ñoo xam ne moom ñoo jaxase ñoom ñoo xam ñoo yor carte négociation yi waaw ñoom ñoo ko yor ndax ñoom loolu bokk na ci Palestine pharaon Hamas bi ñooy wax négocier bi ni ñu ko defee ak nangam naam kon atteindre nañ seen objectif ci wàllu noonu ak Israël def ak yu mel noonu kon Assane Nassar li ñuy wax foofu rek day ko conclure waaw comme ñoom xam nga boo dee dégg li tax nga xam ne li ñuy wax moom dafa ma di bàyyi xel mooy mbir mi booy topp actualité bul topp actualité li ñi ne ci état wax ñi nga xam ne nii dañoo nekkoon ay ancien militaire wala ancien nangam dictateur wala nangam naam la ñuy wax day mat a bàyyi xel loolu ndax ñooñu la ñuy wax mooy dëgg bu dee ñëw dañuy conserver seen nguur rek ak dalal seen population ndax loolu mooy dëgg état moom du wax mbokk population bi ne leen jàqal leen wala tiit leen day wane ne moom situation bi maîtrise nañ ko aggravé wuta nangam naam loolu la état baaxoo wax moo tax mbir yu mel ni bu xewee rek bul xool état rek wax nga demaat yeneen bànqaas waaye sax su lu mel ni bu xewee rek ñi nga xam ñoo jiitoon Moussa tak ancien ministre nangam ak ancien directeur nangam yëpp la ñuy wax moom laa gën a jàpp ci li ñuy wax te Assane Nassar wax na ko waaw te it na pression boobu yi nga xam ni xëy jëppatun daaxita obi xuwa wa hiya min ahami awraaqi tafawut allati tamtalikuha al muqaama al falastiniya al yawma li taqiq ahdaaf wa waqf xudwaan nee na loolu front bi def nag moom mooy li pressionné te pression am force la te bokk na ci li am important lépp importance ci kay négocier yi awraaqu tafawut yi bokk na ci ëpp importance loolu nga xam ni force xam-xam bi moo ko am kon loolu am na solo. Daara El Himma site bi ñuy wax Axios nga xam ne dafa baaxoo wax ci wàllu guerre ak wàllu arme ak yu mel noonu ak wàllu stratégie nee na ministère de défense bu Amérique bi nga xam ni dafa bëggoon a def ab visite ci fële ca Israël day loola day nee na añ na ko ba te kanam ba ci semaine bi dikk ndax di nga ñëw démb dafa bëggoon a ñëw Israël waaye xam naa ne xaw ma lan la xam nag ba tax mu annulé voyage am boobu yi ci conflit bi nga xam ni am actuellement ci frontière ba démb de dégg nga ñaan Israël 11,000 soldats yebal neen foofa yebal na fa nangami chars de combat téeméer yu teg waaye nag attention moom mii da xam nga ne dama xaraan ji bon ji dafa kanam gu weng gi mel ne lëg xaw ma maa ngi man daal damay gaaw a yëg loolu nag léeg-léeg maa bu dee ma ko jéggal ndax ban baa demee bëgg a toggale su ma ko yàbbee rek du baax waaw accident rek la waroon def waaw man xam nga damay xaw a kii daal damay xaw a nu mu tudd damay bëgg a dellu daara ja waaye naa bàyyi noonu rek ndax ñi li leen bëggee wax moom doo ko mën a wax ci wax ñu teggi nag yooyu ndax ab saay-saay moom damay sóor yéen ñi may déglu rek waaye ñii moom dana waar daal ñi ngi noonu rek Daara El Himma loolu ngeen gis noonu waa ji di ko wax noonu di ko leeral muy benn article boo xam ni Le Gardien ca Angleterre mooy yëlekaay boo xam ne bu ñu xam ne ci àddina moo ko wax waa ji di ko leeral noonu gis nga sax waa ji indi na yëlekaay biir di wax Mohammed Ben Salman mooy ki nga xam ni moo jox carburant Israël pour mën cee fournir chars de combat yeeg avion yeeg lu mel ne Kérosène ak yu mel noonu avion yi nga xam ne ak chars de combat yi xëy ci Israël ba Mohammed Ben Salman ay téeméeri bateau la ñu wax ne yónni na ko fa waaw moo Égypte nag am ñu ko seq loolu nag rapport boobu nag Gardien moo ko wax waaw loolu nag mi bàyyi ko ci mamlaka saoudiya boobu di ko jox armée Israël bi muy am fu muy jaar ba jàll ci soo jox somit ak yu bëri moo tax kon affaire bi compétition bi ñu nekk ndax gis nga Israël li ko ñiiri wan fekkoon ay mbokkam génn nañ ci mbokki palestinien ay mbokkam génn nañ ci ba tey àddinaam tukki na
ndax ñoom bëri wuñ waaye nag xam nga koo xam ne nii yow ay naafeq nga àndal ay complices yi ay ñoo xam ne yow boo dee waxtaan ak ñoom sax pour négocier ñii lay infiltrer ak di la yëddu di xam li nga wax lan la ñu dem yokk see noonu moo tax affaire bi di compliqué finalement négocier ñi def ak yi ñuy tege yëpp daanaka yu méttee métti la ndax mënoo ñàkk gi ndax li mënoo ñàkk négocier ngir jàmm waaye yow Égypte gi nga waxal Arabie Saoudite yi nga waxal ñoom ñooy waxaat la leen wax bu doonoon ay secret ñu ñoo koy waxaat moo tax yi fi jafe waaw moo tax moom gat sa rek gi ñu nekk rek moo ci baax waaw gat sa rek waaw doom neex ndeyam daara El Himma ñii mooy ñi ma leen doon wax mooy ay éléments lañu ay combattant ci Hizbullah yoo xam dañ leen blessé wiisi leen ci Israël def ko waaye ñoom ni ñuy ngéejoo rek gaaw yàkkamti lool bëgg a demaat ci terrain bi pour donte lu toll ne ak nooyi la suñu delluwaat ko ci kii bi bu ñu amee jàmm fii nii ñoom li ñu bëgg lépp te gis nañ ñi mooy ñi gën am seen cas daa gën a critique ci wàllu blessé waaye ñoom fii nii fañ tëdd nii xule mooy jóg dem combat ji dee ci yoonu yàlla am sahaada xam nga gis nga xeeti réew yi ko fa nekk war ngaa yeesalaat l'islam bu baax a baax ak message bi nga véhiculé war nga koo bàyyi xel bu baax ci xale yi ndax nit moom daanaka bii ab bi mu yaroo rek nu mu mel noonu lay mel waaye ñii moom li am solo mooy li ñuy juddoo mooy sahid ak shahada dafa am solo lool ci ñoom xam nga benn population boo xam ñeme nga lee waa bande Gaza def amut koo xam ne yow war ngaa mën a jóge ci réew mi daw dem feneen nga ne mukk da ngay resté te mu leer foo bis sama ngaa mën a dee yàlla musa waaye am bi doon suñu réew yi xoola Soudan gee ay xeeti Soudan yii ay 2 millions nangam millions nga dégg ñu ñoo fa gàddaay yenn seen i kii dem te fi nii ñii doon gis ñii bu ñu jógee fii bu ñu jógee ruq bee lañ jëm doon dañ leen fekk leer leen muy ay xeeti gis-gis yoo xam ne ak seetantal yoo xam boo dee seetantal ñoom danaa est-ce que ñoom qu'est-ce qu'il y a la koy waral nag mooy doctrine bi ñu am xam nga nee nañ mën ngaa rey ay nit waaye idée kenn mënu ko rey muy am ay xalaat yoo xam ni ci xel doo mën a xam lu mu doon daal ndax ñoom réewu arab yi bëri nañ mën nañ fukki réew ak juróom-ñeent wala ñaar fukki réew yoo xam ne dañ leen wooye réewu arab nga war a daw dem làqatu ci fa naa génn waaye yow nga ne foo xam ni yow fa nga làqatu mën nañ la fekk rey la te yaa ngi ko gis bi set waaw loolu wari su ko jàngataat xam lan mooy islam ak lan mooy ngëm yàlla ak borom xam-xam yi leen jàngal war ne kat sahid moom bépp ku xam daa sahid àjjana jëm direct waaw daraje saxaada boo ko amee yow àjjana jëm direct xool yooyu noonu ñu gëm loolu ba tax yow xaw daw ñu gëm loolu ne yow daw ci xare bàkkaar yi gën a mag la am seen imaam yi di leen ko wax di leen ko jàngal ñoom ñu amoo xalaat daw waaye yàlla lii di ko xalaat nii sax da nga naan qu'est-ce qu'il y a da ngay taxaw laajaat sa bopp ne yow est-ce que laal boo dee xool réew yi rek Afrique yi nga xam daal ay benn xeex Soudan gee boo demee Damu Sarix ak xawaatu naam yi bu kii bi 2 millions nangam wala 3 millions daa jege daw nañ bande Gaza dafa nekk ci population matul loolu xoolal ñooñu daw te bu dee ñii nag ñu résister nag fay taxaw résister def mu xaawa ma fas yéene di yow xam nga ak léeg-léeg alhamdulilah alfidaa yi bi ñu def acte yooyu nga xam ne yow joxe sa bopp mu leer nag da ngay dee da ngay xool démb waajur ñu génne woon rek nga xam ne moo defoon attentat bi ci Tel Aviv ci fan yii jàll nga xam ne bi def attentat bi moom mi ngi jël ay photo def ko ci ginnaawam photo yoo xam ne ñooñu ñëpp ñoo faatu moo ne moom ci ñii lu bëgg a bokk xam nga yooyu boo dee xalaat yooyu da nga xam ne Israël am na affaire daal am na affaire bu rëy bu ne ci kanam boo xam ne war na ko xalaat waaw nga gis waa Yemen te di buur Yemen diggante Yemen ak Palestine mën na ñaari junni kilomètre wala mu jege ko ñoom ñëpp bëgg fuñ jaar pour dem àgg xeex waaye xam nga ñoom bu seen jëmm ñëwee mu ñëw dem foofa waaye nag bu fekkoon ubbi nañ frontière yi naar yi ne bismillah kon doom neex na nga gis ñu jéngu kon waaye xam nga ne ñoom gëm-gëm am na solo lool ci nit gëm-gëm am na solo lool trop bismillah damaa jàpp sax xam nga officiellement sax lii la ñu doon wane ñoom wane na ñaari ñi ñoo faatu officiellement bayaan rasmiyan déclaré nañ faat na ñaari soldat blessé nañ lopp 20 ci ay farab yoo Hizbullah moo ko def ci noru Liban waaw li am solo mooy ngeen bàyyi ci xel mooy Hizbullah xam nga fan yii ñu attaqué seen base boobu ñuy wax 8200 boobu bi attaque bi jàllale rek base boobu lu ko daan dee 1 kilomètre yooyu gune arme bi baax ne xam nanguñ kenn benn journaliste dugg fa benn journaliste léegi nag xibaar yi nga xam ne nag européen ñoo ko génne wane na kat Israël nee na wala ñoo ko génne sax waxuñu ne Israël nee na est-ce que ñoom loolu féetewut wane na kat 74 nangam naam 25 faatu na def na nii loolu xibaar yooyu fan la waddee kon la war a foofa la fa xew waxuñu ko de la xew foofa noonu waxuñu ko moo tax ma léegi Israël li mu leen wax rek loolu asaka la kon ñu bàyyi xel bu dee ñaar ñi ñoo faat officiellement waaw baax na Assane Nasrallah moom li mu leen wax leer na nee na moom nekk leen li ngeen nekk ñun ne ci li ñu ne rek ndax nii nord Israël bi nga xam ne nii démb déployé nañ 11 000 la ñu wax ci ay soldats déployé nañ ko démb nord Israël
ak 100 nangam chars de combat te fii lii fa la xewee te ñoom nee nañ bambat nañ ay camps yu bëri ba ci wàllu Hizbullah ba néewal nañ leen doole kon loolu mooy te li ñuy wax dëgg dañuy fen alhima vidéo bi na maa ko indiwaat ngir jaaroon na fi akaar naa ay jamono ci ginnaaw ci weer yi li ñu ci bàyyi xel na mooy lii am Hizbullah ba ci démb ak démb loolu mooy tegtal ne addina bi moom dafa toll foo xam ni fi nii ñëpp ñi ngi en danger moo tax ñu naan la ab président kat balaa toog fenn nag balaa lekk ak balaa naan ak lu mën a def des na xool ba xam foofa mi en sécurité wala déet wala insécurité kon loolu dañ ci jàngatee ne àddina gisoo Sokola bii nga xam ni moom la waa Russie di jëfandikoo waaw li ci waa OTAN def seenu bon Sokola boobu xam amoon na fi xam nga pour militaire Russie yi boo ko lekkee na rek boo sàqamee rek day exploser sa gémmiñ xam nga loolu moom moo tax xam nga loolu lu doy waar la ndax Sokola moom àddina bi ëpp lu ñu nekk ci xeet yooyu moom Sokola jëpp Sokola moo ci ëpp moo tax gisoo soldat Russie boobu ni muy leeralee bon gi nga xam waa OTAN bon nañ ko yu mel nii nag bu amee dañ naan nañ ko montage sax naana waaye nag àddina daal toll na foo xam ni moom bàyyi xel dara léegi mën ngaa importer noonu nangami tonne fenn jël ko def ko waaye fekk boo ba koy def mën nañ caa rax ak caay-caay goo xam ne doo xam qu'est-ce qu'il y a daal moo tax àddina moom mi en danger bu rëy lii amoon na fi ci ginnaaw daal alima ministère de la guerre bu Israël ancien ministre boobu nee na mooy monsieur Yahlon moom mooy ancien ministère de la guerre nee na Hamas day doonu koo xam moo gàllankoor accord yi ñu war a def seen diggante ak Israël du moom moo gàllankoor de ndax Sinwar ji moom day doonu koo xam moo décidé woon di këf israéliens yi pour rey leen déedéet Sinwar moom bii wax nañ leen jàpp tamit def leen otage tamit pour ñu weccoo ay otage la woon ak Palestine waaye ki nga xam ne ñoo gàllankoor accord yi kat ñaar dong lañ mooy Smotrich ak Ben Gvir waaye du caage ne waaye dirigeant Hamas ñoom ñoo gàllankoor loolu waaye li nga xam ne moom ndax ñoom ay nit ñu bon lañ ñu bon a bon waaye nag dañuy jugóobe day dañu ko mën a garder soob yàlla daaree alhima kii benn capitaine la ci Israël neen Hamas day laata salu xanaa nee na fu mu toll la muy présent mais fii de demul fenn de ñoom de boo leen gisee Hamas day mel am ndox rek lañ ndox ma da nga koy jañ ba mu sori mu dikkaat tey bu dikkaatee ndox boo ko jañee ba mu sori bu dikkaat day avancé waat tat fa ahum fay taraajaxoona waaye damaa tata raajax yetta xaddamoona ndox moom boo ko bu ma xew ni baax ba mu dem bu dikkaat doo li dikkee ñoom comme ndox te ndox tamit day resté fii wënnu la ba nga jeex tàkk day resté fi nekk waaw ndax waa xamaa ni ko bande gasa dong yem ci de bépp barab rek ñaa fa ko waxee ko jaaxle ko daan ci teen la waaw loolu daal leen qualifié alhamdulilah daare alhima média Israël nee na moment bi nga xam ne ci la missile bii di wàcc noonu ci son boo xam mar jëli yóot ci isbaxal jëli tey suba xam nga dañ missile ginte la waaye ci misaal mooy kii nga xam moo am xam-xam ba ne àddina ma lu fi yëngu xam ne dara am na seen défense bu dëgër xanaa missile bi wàcc moom yëgu ko te bu ñu xool ci kii bi gis mu doon ay 8h14 8h41 45 minutes yaakaar naa boobu lay doon ci biir vidéo bi dañuy wàcc moom ñoom xanaa yëguñu ci woon dara te nee nañ 15 ñoo ci blessé 15 nanga mi hélicoptère dem nañ foofu pour évacuer ñi blessé waaye léegi loolu blessé rek la ñuy def loolu yenn maanaam missile guidé moo gën a garaaw missile guidé moo ngi gën a tax missile guidé moom gis nga démb mu dugalee missile kii bu ndaw boobu rek nu mu tuddati drone boobu nga xam ne daa wiise ñaari soldat russe yooyu kooku yor ak classe di ko wiise di ko kii loolu missile guidé la doon waaw ak drone boo xam ne da ko yor bàyyi ko noonu di ko dawal yow mi yor appareil bi jàkkaarloo yaa ngi xaw fi muy jaar ci misaal nag missile boobu nag bi ko waaj yore xanaa war naa xam fii ay soldat ñoo fa dajaloo soldat yooyu nag ne kenn faatu ca 15 yooyu yëpp dañoo blessé waaw baax na nañ dem rek daare alhima lii benn rassemblement la ba am ca dëkk bi ñu xam Montréal ci Canada nekk ngir dénoncé ak ñaawlu noonu gi Israël def ci Liban mooy li xewoon bët démb ak démb. asalaamaaleykum alhima nasrallah mi ngi ñalal li nga xam ne xew na ci Liban di xam ne loolu déclaration de guerre la Corée du Nord mi ngi testé ay missile balistique tactique missile yoo xam ne plastique nekk tactique moom la missile yi muy missile yu bees yoo xam ne mi ngi koy testé Corée du Nord moom mi ngi defaru bu baax moom. yu mel nii moom bu amee bala nga cee mën a joxe sa point de vue dangay bàyyi tuuti ñu ëpp xam-xam wax ba noppi waaye boo dee xool ñi nga xam ñoo analyser wàllu militaire wàllu
cyber yi ak ñi nga xam ñoom xam-xam ni ñu waxee mooy Israël lii mu def ni essai la ci moom ndax essai bi mooy da ko teel a def te am na fu mu doon gën a foroxee mënoon naa bàyyi ba kanam tuuti mu def ko waaye nag Israël tamit nee nañ Israël ñoo am xereñ ci wàllu technologie ba lii ñu teg nii buñ ko yeexee def rek lañ ci doon bëgg ëllëg duñ ko am kon mbir mi ngi noonu ndax nee nañ Israël lii da koy mayaat mu wane waajtaay infiltré gii ñu def ci wàllu système bi ndax lii mbir la ndax gisoo yi fi dafa am ay kii ndax dañ ne na darba istibaax yi bi nga xam ne moom lañ doon def nee def nañ ko waaye li am solo mooy ñoom am na luñ ci réussir waaye dafa des ndax lañ soxla woon ñu faatu ko faatuwuñ ko ndax benn seconde da ko faatu bi ci toppaat tamit dañ ne am na fu ñu ko waroon mën a defee mu ëpp sens mooy buñ bàyyi woon ba ca kanam tuuti ba yëf yi gën a tàng waaye fi ñu ko defee nii am na waaye dafa des kon mbir mi dana waa daal ndax instant national li mu wax rek lii taxi yi ma jàllale woon léegi ci mbind yi ñëw na ca ci diiru ñaari fan ak benn minute rek ci bépp bis rek Israël bëgg na cee faat lu toll ak 5000 ay nit ci ñaari minute ci faatiwul dara loolu assemblée nationale wax loolu dugaloon naa ko waaye li am solo mooy mbir mi yaakaar naa ne li ci njëkk a jàngatee mooy adduna bi tam la ko jàngat mooy ku ci ne appareil ba nga yor nga gën a bàyyi xel ak xam ne gars yi moom adduna yéexal moo na saahira min hayaat dunya mooy adduna da leen jaral lu ne waaw loolu moom daanaka dañoo bëgg adduna lool ndax ki la gën a bëgg dund ci adduna moo la gën a bëgg te lépp loo xam ne day tax mu gën fee yàgg da koy def moo tax na loolu aay bii mënuñoo wax ci wàllu conflit yi mukk tudd indiwuñ ko wala tey dañ ne ahsana hayaatin ñoo yàlla nee na ñoom ñi gën a bëgg a dund gën a xel ci dund mooy Israël banu Israël kon loolu day feeñ ci lii ñuy def lépp bëgg a dund la te taxu leen dund moo tax lii nii yëngal seen nekk gi ñu nekkoon nii dafa doon lu compliqué ndax Israël moom depuis 1948 ak la ko njëkk ci li ñu xam lii mu nekk mosu cee jóg mooy faat ay nit ak tooñ mosu cee jóg loolu moom nit ñi nañ ko bàyyi xel mosu cee jóg ci li mu nekk amaa nag muy def li muy def nag am ku koy gaañ wala ku koy xur la mosu dal loolu mosu koo dal waaw lii koy dal mosu koo dal li muy def nag moom mu ñu ko daan def di ko def ay nit waaye nag amaa ñu xaw ko fay dara ba mu xaw koo yëg musta am waaw loolu nag moo tax moom mbir mi buñ ko xoolee daana ne dañoo gaañ Hamas wala dañoo gaañ Hezbollah wala dañoo gaañ nii déedéet Israël jéem moom a gën a gaañu ndax li ko war a kii li mu daan def mosu cee jóg yow da nga daan dóoraate kii mosu fayu kon nag ki fayu bu fayoo lu mu néew ne da ko yëg foofu la yi fi conclusion bi foofu la nekk jeexitalu combat bi foofu la nekk mooy li Hezbollah def di ko bombardé ci biir ndax colon yi kat bi ko Israël di nangu ca Liban nangu ca Syrie nangu ca Palestine def ko ay dëkk tabax ko ba mu baax mu dëkkal fa ay nitam kat booba yaakaaroon ne du yàgg ba kenn ñemee ñëw di leen bombardé wala mu ngi sal ay missile ndax bu xamoon loolu ko def léegi nag li problème bi nag mooy fen wu ne bu réeréy wax nañu ko fenoon ci àddina bi bu réeréy woo xam ne mën naa tax àddina moom la fen woo moo éclaté fen wi nag dafa réeréy goo xam ne moom bombu atomique la day toj di dem fu maa gën a def fa la fa def mooy lii am kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax ndax Israël moom bi muy nangu suufi jàmm dafa colon yi di tabax ay 3000 léeg-léeg ay 10 000 5000 di fa dëkkal ay nitam kat yaakaar na ne moom du yàgg ba kenn ñeme koo xuri wala ñeme koo def dara te gars yi analyse wax nañ ko nee nañ kat Israël nee na darba istibaax yi bi nga xam moom la def nii mos am ci àddina bi ñu ne ko fen nga ndax kat li la waa Hamas def keroog depuis le 7 bii jàll rey ci yow ñu toll ñaari junni yow defagoo ko nee nga darba istibaax bi nga def nii 25 personnes donc nga faat te yow Hamas faatal na nangam te loolu mos am ci àddina waaw ndax kon ñoo la ëpp xam-xam mbir mi daal li ci nekk li ci laxas lu mel ni bu amee day bëri goo xam ni ku ne fa ngay fële nga jàngat foofu rek waaye am na solo lool Assane Nasrallah amut njàqare Hezbollah amut njàqare ci li xaw ndax dimbali leen ba tax dañuy waajtaay gën a xam ni ñuy def rek waaw addina moom foofu la toll mbir mu ñu am rek masaay bi xaw mi hinda xaw mi fa waayit rek la